ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partage leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte comprendre nga parce que man yabewuma sénégalais yi yab goo xamante ne ba damay toog fii di wax loo xamante ne xaw ma bu fekkee àndoo ak man ku nekk am nga droit soo paree nga taal sa live nga ni Roxu dangay fen lii nga wax ak lii ngay wax ànduma ci mais teg fa dara man sama source bu leer laa am su ma demee ba jël photo taf ko man duma taf photo jàmbur parce que Seydina Mouhamed man tuuma boobu attanuma ko taal fii laay taf fi photo jàmbur ne kii la suba may làq nit ñi daadaa man loolu xaruma ko gënal te xanaa yabew man nag sénégalais yi noonu mais tey jii bu la neexee mën nga maa gëm mais soo ma gëmul bu la neexee nga taal sa live après ci ñëpp nag ñiy taal bu la neexee nga taal nga ni Roxu lii nga wax du dëgg parce que bu boobaa man dama lay respecté parce que nekkul ne ñëppay d'accord te fii ku nekk am nga sa Fray Manon ku nekk am nga sa loo war a wax man dama d'accord mais nag sama biir live lépp lu ma ci wax xam naa ko te nekkuma nag xale bu ndaw ba ñëw jékki saay toog nii rek di wax nii rek ci air bi kon nag damay imposer respect parce que man am na yu bari yoo xamante ne du ma ko def man damaa mën a joxe cër mais fan yëpp sama live day yàqu ci ay coowaloo ak ma taalee sama panel di wax li may wax intéressé na ma parce que sénégalais laa te maa ngi yor sama bët di xool ci kaa bi li may wax nag ñëpp mënuñu cee ànd man tey Kaliphone jour ba mu réeree nit ñi ci man lañ xamee ne Kaliphone 3 jours ñu ngi koy seet kenn gisu ko ci man mii la ko nit ñi xamee parce que Abi Arona Diop ak ay mbokkam ñoom ñoo ma jox faveur ne ma taalal live kaa boobu man maa ko indi ci toile bi panel yëpp tàq li tax tamit ñu tëye ko journal bi man mii man maa ko indi ci toile bi nee nañ nag Leyti taaloon na ci mais defe naa ni Leyti peut-être amul peut-être yenn nombre de visibilité yi ba bu taalee ñëpp mën cee jot peut-être Leyti mën na ma koo njëkk a indi de parce que mën naa ne sax Leyti sax moom moo ko njëkk mais defe naa ne bu journal bi viralé ba ñëpp jot ci yàlla ak man la parce que man maa ñëw ma indi journal bi comprendre nga ma di ko lire. Xaya Fall. waaw Alaaji Adamo. maa ngi si xam nga moo tax ma yëg commentaire yi damaa yëg wax ne leen ñoo bokk ndey ñoo bokk baay heure bu ma bëggee yëg ci feneen damay yëg heure bu ma bëggee wàcc te yéen du ngeen ci mën dara yéen a tax ma def demande de pour wan ne bu ma bëggee yëg damay yëg wuyu ma kaay nga toog ñu traité waaw yéen taxu leen ma yëg damaa yëg pour naqaral leen wax leen bu ma bëggee yëg damay yëg boo bëggee wàcc waaw yéen a tax ma yëg def demande nga arrêté fan yi da nga xaw a bëri histoire xaw ma fan yi ay dëgg maa bañ a tax a wax ana Lucas Lucas a ngi nee toog waa footballiwul tey non tey amul match tey kii lañ nekk fériyen fashing lañ nekk fashing la semaine bii nii xale yi jànguñu wuyul gaa yaa ngi lay laaj liste bi bàyyi waxul liste bi kii nee na Adamo da ngaa indi kaa bu am solo waaw mu ngi noonu da ngaa indi lu am solo waaw xam nga yow da nga di sama xarit te sama jigéen te man xam naa ne lépp looy wax tamit am na foo ko teg wala am na ci leer léegi damay ñëw fi nga xamante si nii moom laa doon ñëw te nga nekkoon fa danga maa mayul ma expliquer non ñëwal ndax sànq dama doon expliquer ñu dagg ma
ki nga dugal photom léegi nii ne moom mooy Cheikh Diop. waaw kookoy Cheikh Diop loolu dëgg la. daw bi nga wax tamit dafa daw génn Gambie tamit mën na nekk dëgg. yaa ngi dégg mais dama la bëgg a leeralal ne la diggante Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop Pape Cheikh Diallo moo demoon porter plainte kii di xam ne moom mooy Cheikh Diop ne da koy porter plainte parce que Cheikh Diop dafa yor ay taatu neenam di ko santaas police si la convoqué Cheikh Diop ba mu ko convoqué Cheikh weddiwul ne moo yoroon ay taatu Pape Cheikh Diallo doon yu wóor nga jël say médecin yi dalay médicament yi dalay jàppale jël feebaru sida bi am fu mu ko làq ci sa organe yi ngay sëy nu mu la neexee ak amul sida te doo ko wàll dara Cheikh dafa génn ci bande bi nga xam ne mooy bande góor jigéen bi dem def viom après Pape Cheikh Diallo ki ko dugal du Cheikh Diop Doudou Lamine Dieng ak Modou Ñing nekk Sénégal yabal police su France ñëw ba Sénégal ñuy def ay enquête ci lañ jàppee Modou Ñing première chose Modou Ñing wax ne moom mi da doon seq ki nga xam ne moom mooy Djibi Dramé ak ki nga xam ne nii moom mooy Doudou Lamine Dieng ñu jàpp Doudou Lamine Dieng andi Doudou Lamine Dieng ba mu ñëwee Doudou Lamine Dieng daan ne moom doon na seq ak Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moom mooy Djibi Dramé ñu jëli avant Pape Cheikh Diallo Djibi Dramé lañ njëkk a jàpp ñu dem jëli Djibi Dramé daal di koy indi Djibi Dramé tamit yaa ngi dégg dem jëliwaat tamit Pape Cheikh Diallo andi ko ci kanamu enquêteurs yi nag ku nekk ci ñoom moo fësal ne moom góor jigéen la ku nekk ci ñoom fësal na ne ñoom dañ doon tëdd duudu di leen laal maanaam enquête yi dafa leer nañ ñi bu dee wàllum góor jigéen laay wax man nga wax nag Cheikh Diop dafa daw c'est vrai li nga wax dëgg la photo Cheikh Diop teg nga ko dëgg la li nga teg lépp kat du ma la wet lépp dëgg la mais Cheikh après dafa génn ci bande bi maanaam li dugal Pape Cheikh ci kaso bi du Cheikh Diop loolu laa bëgg mu leer ci yow rek moom laa lay leeral du Cheikh Diop moo jël Pape Cheikh Diallo dugal ko ci kaso bi nii la affaire bi demee góor jigéenu Pape Cheikh waaw ma daaneel nga ñëw aada yow waa ñëwal ok góor jigéenu Pape Cheikh lu wér la am feebaru sida bu Pape Cheikh lu wér la baal moo bi aada moo bul tëbal sama compte bi maanaam daal boo bëggee dëgg-dëgg Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo seetal lépp lu nu koy waxal wala loo xam ne ni dañ ko defal du sos du tamit créer pour téye ko ci kaso bi mais dëgg la ci ay preuve yu leer enquête yi leer na gendarmerie bind na fichier de test docteur yi génn lépp gendarmerie teg na ko ci table ji mu leer nañ loolu ci yow non soo paree man tam nga déglu ma loolu yow sama nong la ak yow sa xalaat waaw non dafa leer Sénégalais yëpp gis nañ ko loolu non bul ne Sénégalais dafa kii yow ñëpp ko gis communique gendarmerie gisu leen ko mais déglu ma aada non da nga ne Sénégalais yi gisuñu ko kat man dinaa la may nga wax taxawal rek gisu leen communication gendarmerie mais léegi lan moo tax bëggoo maa bàyyi man ma développé dinaa la bàyyi nga wax kay bañaa wax ci ñëwal waxal yow aada yow ki ma teg fii nii ci photo bi ci live bi nga xamee ne kii moom mooy Cheikh Diop xaaral rek aada aada man xam naa la de aada photo bii ni ma teg ci kii nga ci suufu live bi nga jonkan déglu ba mu neex la nga def sa analyse bopp comme ça déedéet man xamoon naa Cheikh Diop xaaral rek aada xamoon naa Cheikh Diop avant mais Cheikh Diop dafa génn ci bande bi nekkatul ci bande góor jigéen bi loolu dugg ci génn ci du noonu non waaw kay nekkatul ci bande góor jigéen bi waaw yow nag loolu noonu yow moom place Pape Cheikh Diallo nga taxaw mais barke Serigne non taxawuma place wala déglu ma rek non dama may ma développé da nga développé de mais mënoo défendre Pape Cheikh ci lii wilaay da ngay sonn rek non man défendre ma waa léegi doo xaar yow man fan laa jëm man ci affaire feebar bi laa jëm de waxuma sax man ay waxu Pape Cheikh yow maanaam problème mu Cheikh Diop bi nga bëgg a close aada de ci live bi nga xamee ne ki ma taf nii moom mooy Cheikh Diop parce que Cheikh Diop kenn musu fee taf photom yow bu fekkoon yow aada xam nga Cheikh Diop wala am nga photo Cheikh Diop wala xam nga ne mooy kii kon kenn waxatu ko parce que yow defe naa ne yow information yi bu ci wadd da ngay def sa vidéo ñëw nga daal di wax
wax nga nag ci biir wax ji daal ne nii waaw kii mooy Cheikh Diop et non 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 xamoo woon Cheikh Diop xamoo woon ndax Cheikh Diop mu ngi exister xamoo woon ndax kii nii ma taf nii moom mooy Cheikh Diop parce que man maa def samay recherche loqati Cheikh Diop ba xam ne kii moom mooy Cheikh Diop li nga wax noonu yow sa analyse la parce que yow da nga koo jël rek nga taxañ ko mais ni nga ko taxañee noonu yombewul noonu te problème mu Cheikh Diop ak Pape Cheikh mënagul a close parce que moom bu fekkee Pape Cheikh da ko porter plainte mu wax ba turu feebaru 4 lettres bi génn fa kon Cheikh loolu dugg ci génn ci amul fenn ci àdduna dama ne la mbirum ubbi munoo cee dugg génn ci sax la bu luux-luuxee nga wëri ko te kaay ma expliquer la homosexualité dañ koy judduwaale Laïssa ci deret la nekk ci sidit la nekk ci sidit la nekk ñu ci bëri ñu ngi takk jabar pour di ko camoufler mais mënta nekk booy jóg di ko wëri ji sax doo ko tay kon ma xamal la ko nga ne génn na ci maa ngi lay dégg bu baax cadre Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop justice réglé woon na ko ba loolu pare na maanaam justice réglé woon na pare la mu Pape Cheikh Diallo sama kaa bi nga bëgg a taxañ man duma ko nangu waa léegi kon kay xoola xam nga lan la bàyyil nga wàcc nga live sa live man dinaa taal sama live jeex na non ñëwal non expliquer non sama kaa bi nga bëgg a taxañ nii nga taxañal ma ko nii ne ma justice réglé na ko jeex na pare na loolu man dama koo mënta nangu kenn du ko taxañee noonu parce que yow danga koo taxañ noonu nga négliger ko comprendre nga Ada nga yombalal ma ko noonu de trop déedéet Ada dangay taal sa live nga wax li nga xalaat ñu nangul la ko loolu noonu sa xel la waaye man tamit sama xel li ma xalaat man tam dama koy wax man li ma xalaat dama koy wax peut-être yow li nga wax noonu loolu yow moom nga xalaat mais man dama taal sama live pour expliquer wax ne man lii laa ci xalaat ak lii mais yow danga ma koo jëlal rek nga yombalal ma ko noonu nga taxañal ma ko ne kon man sama kaa bi Laïssa Bita nga taxañal ma ko ne kon man warumaa wax ay waxu Cheikh Diop débat close parce que police da koo close Ada ci jumbaxu live bi nga toog xamoo woon kan mooy Cheikh Diop Ada xamante nañ man ak yow xamoo woon ndax Cheikh Diop mu ngi exister comprendre nga comme déjà da ngay bëgg a wane ne yow yaa Ada yow yaa yor affaire yi mais lii man maa ko luqati ba teg ko fii nga xoolee photo bi ne kii moom mooy Cheikh Diop barki Seydina Mouhamed ku ma tegal kaamir ma waat ko comprendre nga sama doomu ndey nga man ak yow dañoo yàgg xamante nañ bu baax kon nag bu ma ko closal noonu rek nga taxañal ma ko noonu bëgg ma koo ëmb cere bu ma ëmbal sama cas parce que Cheikh Diop ni nga bëggee wax ne débat bi close na closeut parce que feebar bi da cee dugg feebaru 4 lettres bi da cee feeñ kon mënuñoo wax ne diw am na feebaru 4 lettres ba pare nga ne ma génn na ci non déedéet da nga foog ne tey ubbilet da nga ciy dugg nii rek nga daal di ciy génn tey am na ay paawu kilifa yoo xamante ne am nañ seeni jabar te pourtant ñoo ngi am seen xale yu ndaw ci ruq bi parce que sidit la affaire bi ci veine lay nekk ci veine la nekk ku nekk ku doon tabax sa bopp wala ku doon defar sa bopp doo juum doomu jàmbur ji mu takk nii da koo takk nii rek pour kii mais teewul mu ngi lijjanti boppam dafa am habitude yoo xam ne boo ko tàmmee munoo cee génn mais lan moo tax nga bëgg a ñëw nga ne ma Cheikh Diop génn na ci daa defaraat viwam dafa def lii yow ki nga xamante ne dafa yor sa taatu moroomu góor sa góor comme yow yor ay xuuram nga tëye ko nga di ko ci chantage ba ñu porté la ci plainte ba nga dem te yow mii yow yaa fi expliqué nga ni moom moo ne diw faram la woon ak nangam sangam nga jékki saa nga ne kooku noonu génn na ci ba set wicc am na jabaram Ada man Dakar laa juddoo Dominique laa juddoo falaa yaroo falaa màgge man li ma xam bari na duma toog nag di wax mais man li ma xam bari na yëf yi mënoo cee dugg génn ci noonu du noonu loolu sidit la bu fekkee Cheikh Diop moo ngi ci woon jabaram jii nii mu takk nii da koo def nii rek pour genre camoufler sentiru ko sax da koy takk noonu rek pour teg ko rek pour sénégalais yi ne kii kat am na kii ak nangam sangam ca la ko saf mu nga ca la mu bëgg mu nga ca parce que sidit la vice la am ñun ñëpp Sénégal la ñu nekk ku nekk da ngay xalaat après lii ma wax nii
bu fekkee yow d'accord ci da ngay taal sa live nga ni Rox lii nga wax ak lii ak lii ak lii nii dara nekku ci dëgg mais nañu bàyyi xale yu jigéen ñi ñuy jël di leen takk ay xale yoo xam ay innocente lañ xamuñu dara nit ki bu fekkee da nga bëgg a dund leneen demal nga dund sa dund demal nga voyage demal nga dund sa dund bu fekkee c'est interdit Sénégal nga dem voyage nga génn Europe c'est légalisé mais man mënuma concevoir ñu jàpp ay xale yu ndaw yoo xam ne ay innocente lañ xamuñu dara nga takk leen ba pare indil leen jàngoro indil leen musiba naaru laay te yow kii nga takk da nga ko fee teg rek pour genre barrage pour bëgg a masquer ne man am naa jabar te loolu noonu daa bëri Sénégal loolu noonu daa bëri Sénégal temps yéene ci ginnaaw amoon na fa benn kilifa bu mag boo xamante ne am na loo xamante ne moom moo ko fa moom loo xam ne benn sponsor bu daan jàll ci théâtre yi la ak yëpp takk na jabaram et tout dugal ci këram jël benn xale bu góoram bu ndaw daa di yóbbu Maroc daa di koy fayal appartement fayal ko fa heure bu ko fa soxlaa daa di ko fay fekk te pourtant am na jabaram léegi yow nga foog ne kooku noonu moom feebaru sidit la loolu noonu muy dund ak ku góor ki looloo nekk ci moom loolu la bëgg loolu lay sentir il faut ngeen xam ne affaire yi des fois nit da koy judduwaale ku doon tabax sa bopp doo juum xam nga ne bërki démb kii ngeen jàpp Nord Foire ngeen jàpp ko ngeen koy dóor déjà waroo leen koo dóor parce que bettoo leen ko ak góor mu ngi dox yoonam di dem ngeen jàpp ko nangam taan ba pare affaire yi c'est un peu triste ngeen jàpp ko dóor ko néewal ko doole woo police mais loolu noonu ban sens la am ñaata xale yu góor ñoom ñooy takk ay jigéen te sentiruñu leen xale yu góor yu bari ñu ngi takk ay jabar te sentiruñu leen xam nga lan moo tax ñuy takk seen jabar yooyu yéen sénégalais yi la ñuy tëj seen làmmiñ yéen lañ bëgg ngeen noppi ngeen may leen jàmm dañ naan xam naa ne man su ma amee jabar peut-être dinañ ma bàyyi dinañ ma kii bu ñu amee jabar ci la ñuy gën a mën a dund nag li ñuy dund bu ñu amee jabar ci la ñuy gën a rëkk nag li ñuy gën a rëkk man dofuma nandite laa wax ju egg dafa ko moom xaayaan ku dégg séeréer dama ne la Cheikh Diop kenn du close débat wam jeexul parce que débat wam mënta jeex débat Cheikh Diop kenn mënu koo close kaani nuyu naa la parce que yow doo téye nit chantage mu yóbbu la police porter la plainte nga ni diw dalaa wàll feebar bu mag bi après yow ba pare ñu jékki saay nañu Cheikh Diop dee na te yow Adamo boo waxee ne yow man ci sama live nga déggee ne Cheikh Diop dee na waxoo lu am parce que Cheikh Diop ñi ne dee na bari na journal yi wax nañ ne dee na am na site internet yu bari ne Cheikh Diop dee na bu fekkee li may wax nii damay fen ngeen ne ma Rox li ngay wax nii nekkul dëgg dama leen di laaj est-ce que yéen ci man non dama leen di laaj ndax ci man ngeen mës a déggee ñu ne leen Cheikh Diop dee na est-ce que c'est la première fois ngeen di doog a dégg ñu naan leen Cheikh Diop dee na Cheikh Diop ay site yu bari ñu ngi naan Cheikh Diop dee na mais Cheikh Diop bu dee kay moom li muy def kay mu ngi ci dëgg lan lay daw di dem ay Gàmbi lan lay daw di dem Gàmbi fi may waxee ak yéen nii daw na jël na ay dëbësam ba dem na Gàmbi moom kay bu fekkoon police da koo àtte débat close kon kay warul daw Ahmed Aïdara moom moo njëkk a wax ci revue de presse bi ne Cheikh Diop dee na Ahmed Aïdara moom moo njëkk a wax ne Cheikh Diop dee na man daal awma droit man kaa sama kaa te pourtant nit ñi dañuy taal seen live di kaa man sama jëmm bopp man maa bëgg a xam man sama problème ak yéen lan la pourtant nit a ngi fiy taal live di jàpp ay nit di leen tuumaal te teewul yéen a ngi fay dem yéen a ngi koy tapoteel mais léegi Rox bu génnee di wax te man lii nii man may wax nii nekkul ne question ko man damay défendre Pape Cheikh Diallo de
bëgg nit comprendre nga nekkul ne ci lépp lu mu def rek nga ànd ak moom bu fekkee Pape Cheikh li ñu koy waxal ni dëgg la dafa am feebar bi di ko wàll ñeneen man d'accorduma man ci loolu parce que tubaarikàlla samay moroomu jigéen mën na leen a dal ak keneen ak keneen ak keneen loolu noonu ñëpp a ko condamné loolu kenn d'accordu ci mais tey boo ñëwee ne man damaa défendre Pape Cheikh kon man loolu kon day mel ni man kon man daal je m'en fous mais nag nañ waxante dëgg feebaru 4 lettres yi nekkul feebar boo xamante ne non arrêté leen tamit arrêté leen bàyyi leen di dëpp samay wax bàyyi leen bu ma ñëwee di wax li leen intéressé li nga xam ne dafa intéressant du ngeen ko ci jël chaque jour da ngeen di xool loo xamante ne rek pour nit ñi dañ may mën a saaga wala nit ñi xas ma côté boobu ngeen di jël dagg ko dugal ko pour dóor ma ci kaw sénégalais yi mais lan la fii panel yi fii live bari na fii chaque jour des fois nit day taal live fam di kaaloo xamante ne pourtant li muy kaa man maa ko gën a xam mais damay toog rek jàpp sama ñaambur des fois nit taal fi live wax loo xam ne man damay am preuve à l'appui que ci li mu wax su ma neexoon mën naa taalaat sama live teg ay preuve ci table ji mais dama koy bàyyi mu doxal parce que man ku ci nekk dama laa jox respect fenloo ma ci kenn ku taal sa kaa loolu yow la engagé mais man tam li may def man tam sama panel bii loolu man tamit man la engagé mais Cheikh Diop kenn mënta nëpp ay waxam kenn du ko bàyyi noonu kenn du ko bàyyi noonu yaa ngi dégg ba pare Cheikh Diop yàlla baax na bëgguma développé de mais Cheikh Bana Diop mii Cheikh Bana Diop su ma déggee dina xam li may wax bu baax a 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 baax fi mu toll nag xam naa damay ñëw rek couper dem sama yoon parce que non man li may wax nii am na ñoo xamante ne amal na leen importance parce que Cheikh mënta wax ne Pape Cheikh moom moo ko wàll feebar bu bon bi ba pare tey ñu gis Cheikh am fi jabaram ba am fi doomam bay jaay ay bisoom ci sinab bi comme ce n'est rien fait ñu ne léegi débat boobu noonu close na kon xanaa kon Sénégal kumba am ndey la ak kumba amul ndey léegi Cheikh kay moom bu fekkee moom deful dara lan moo tax mu daw dem Gambie léegi li may wax nii bu fekkee ay fen la théâtre bi muy tourné wujju peccor ga la xaw ma nañ ko woo téléphone ne ko kaay tournage nañ ñëw ne ko kaay tournage parce que feebar bi mu ngi développé ñu ngi koy wàll nit ñi ñëpp a ngi wàll yéen feebar bi yéen waroo leen ci xalaat sax parce que da cee am ay innocente yoo xamante ne xamuñu dara dañoo jékki saay rek ñu takk leen ñu toog am na ñoo xam ne demuñu dikkuñu barke Seydina Muhammad te wàll nañ leen feebar bi ñoo xam ne demuñu dikkuñu génnuñu seen buntu kër te am nañ feebar bi parce que la plupart ñi nga xamante ne dañ leen di tuumaal boroom ñaari tur yi la plupart ñoom ñëpp a am jabar ñenn ñi am nañ gel ñenn ñi mën nañ koo wàll seen gel yi mbaraan keneen wàll ko seen kii mbaraan keneen wàll ko ñun nañu xalaat ne dañoo am ay jarbaat dañoo am ay rak dañoo am ay mag te ñëpp a ngi Sénégal te feebar bii day doon loo xamante ne day law te ku nekk mën na dugg sa biir kër kon nag nañu àndandoo ñun ñu xeex feebar bi man feebar bi laay xeex man sexualité nit ñi man xeexuma ci dara ku yabbu jëlal say xuur nga tëddante ci mbedd mi ku yaru ubbil sa lëf ba mu sës nga këppalante ko keneen loolu sama tur nekku ci parce que ku nekk tu es majeur et vacciné acte bi ngay def yow xam nga ko bu baax a baax a baax a baax loolu man sama yoon nekku ci en tout cas loolu noonu yow sa yëf la mais nag feebar bii nga xamante ne ñu ngi koy sàggane ay nit a ngi koy am ñu ngi takk jabar di ngénte di am doom comprendre nga di galayaabe comme ce n'est rien fait loolu noonu dañ koo war a xeex du dëgg du yoon
non ñu gëmloo nañu Cheikh Diop dee na ma ñoddil leen Cheikh Diop tegal leen ko ñu may négliger naan ma ay problème mu Cheikh Diop dañ koo close fii nii kan moo fi close Cheikh Diop maa ngi leen di bàyyi man maa ngi coupé daal maa ngi coupé dem sama yoon parce que man sama énergie bii may yàq non c'est que xam nga lii ci boppam dafa neexul man kenn fayuma fii ñaar dërëm li may def nii peut-être Sénégal rek moom moo tax man ma di ko def parce que lii nii mën naa dugg sama biir kër mën na dugg ci këru keneen ak keneen kon ñun ñëpp ñun ñoo ko war a xeexandoo loolu dong la mais nekkul leneen gañaw ma ci dara su ma amee samay preuve ba teg ko ci table bi Marème merci beaucoup parce que man am na ñàkk fayda yoo xam ne man nekkuma ci comprendre nga léegi feebaru 4 lettres bi lan moo tax ngeen bëgg koo close nii man looloo nekk man sama problème wala yéen feebar bi da ngeen a bëgg rek ñu koy tudd ci benn côté waa man xam nga man soo gisee fii nii ma taf photo Cheikh comme Cheikh daa feebar nañ ko woo ñu xool état de santé am Cheikh dañ ko war a woo ñu xool état de santé am parce que takk na fi jabar ba am na fi doom kon kenn waru koo bàyyi dañ koo war a xool ba xam état santé am Adamo xamul kuy Cheikh xoolal ci photo bii nii ma taf nii fi la xamee kan mooy Cheikh mais day ñëw comme def genre di wan ne moom tamit xam na lu yàgg genre truc yooyu noonu fii ku nekk da ngay gëstu say gëstu ndax nit ki mënoo nekk fépp mënoo foog ne yow info yëpp yow mii yow kese yow day chaque jour bu jot mu rambaxloo man des fois dina am fi sax ñoo xamante ne dañuy taal xoolal ci sama tubaari kàlla conteneur bi ma yor ci laay coppate as tuut rek aada man teg maa bàyyi yow aada xam nga ne man état la yow war ngaa xam ne rok su état la yow xam nga ne sax na yow rok su état la yow xam nga yow kuy rok su bu baax aada xam nga ne rok su état la de man yu ñàkk fayda yooyu nekkuma ci daal ñëw toog fi di wax lu ma leerul man lu ma leerul duma ko wax fii lu ma fi teg ci table ji dëgg la du ma fen